10 ans à la tête de la commune de Thiès-Est, nous avons constaté des irrégularités dans la gestion du maire Pape Bassirou Diop. Ces irrégularités répétitives observées dans la gestion du domaine foncier, la passation des marchés publics, la gestion des biens dans la commune et tant d'autres demandent des explications devant l'opinion publique. Nous avons constaté des attributions sur les sites de Balabé 2 qui, après nos investigations, n'a pas fait l'objet d'une délibération du conseil municipal et il y a un flou total sur la superficie et le nombre des parcelles recensées. Ceci est aussi valable pour le site de Sampaté 2, qui serait un titre foncier de l'État avec une superficie de 32 hectares, dont un cimetière de 3 hectares y est prévu. En parlant du cimetière, j'invite M. le maire Pape Bassirou Diop à nous édifier sur les origines des travaux, parce que nous avons l'information que ce cimetière est l'œuvre de la mairie-ville et les travaux sont déjà en cours. Ce qui nous plonge directement à s'interroger sur les réflexions des ronds-points du camp, de l'hôpital régional, de celui des champs de course. Nous avons besoin de savoir l'entreprise qui a gagné le marché, le montant des travaux et la délibération du conseil. C'est dans ce sillage que nous demandons un compte-rendu sur les activités de la carrière qui se situe à proximité du lycée Ahmadou Ndack Seck, un compte-rendu également du comité de résilience installé au moment de la première vague de la Covid-19. Nous demandons à M. Pape Bassirou Diop d'apporter des éclaircissements sur ces points par respect à la population de Thiès-Est. L'absence de réponse va nous pousser à utiliser d'autres méthodes pour savoir ce que la mairie de Thiès est en train de faire avec notre argent, l'argent du contribuable. loo ni fukki at lu romb fukki at ki nga xamante ni mooy monsieur le maire Pape Bassirou Diop nekk ci tetu commune bi nga xamante ni mooy commune Thiès-Est ñu seetlu ci ay jëfin yoo xam ni soxla na nit ñi nga xamante ni ñooy population bu Thiès-Est ñu introsé monsieur le maire Pape Bassirou Diop pour également mu ñëw leeralal askan wi ci yenn domaine yi nga xamante ni dafa jëm ci mbirum suuf yenn yi jëm ci ay travaux yoo xam ne ñi ngi koy gis ci maire bi te suñuy information tax ba ñu xam ni am na yu bari yoo xam ni conseil yi yëguñu ko lu jëm tamit ci également benn site boo xam ne mi ngi fi nekk muy genre dépôt bu nekk fële ci côté lycée Ahmadou Ndack Seck ñu soxla ki nga xamante ni mooy Pape Bassirou Diop di maire Thiès-Est bi nga xamante ni mi ngi fii depuis plus de 10 ans mu ñëw leeralal askan wi. ci loolu bi ñu seetloo ni site bi nga xamante ni mooy Balabé 2 ak Sampaté 2 seetlu nañ ay nit ñu ngi fa commencé di dëkk te fi nga xamante ni mooy Balabé 2 ci suñuy information amul benn conseil bu fekkee délibération bu ñu fa mayee pour nit mën fa dëkk. ci loolu li ñu ñàkk xam superficie bi tey tax na ñu mën a toog pour laaj ko ñaata hectare la foofu beneen bi si topp mooy ñaata parcelle lañ fa recensé ndax ginnaaw bi ñu laajtee nee na moom moo recensé li nga xamante ni mooy parcelles yi te délibération yi li nga xamante ni mooy conseil yi jotuñu ko. beneen bi si topp mooy site bi nga xamante ni mooy Sampaté 2 Sampaté 2 suñu information mi ngi toll ci 32 hectares 32 hectares yooyu jàpp nañ ni monsieur le maire Pape Bassirou Diop nee na ci ay kàddoom ndax ginnaaw ba seetlu nañ ni mi ngi wër ci kër kilifa diine yi di leen wax ni dafay tabax benn cimetière boo xam ni dafay nekk ci Sampaté 2 foofu toll ci 3 hectares te cimetière yooyu ñi nga xamante ni mooy mairie ville moo ko dugal ci programme am ba commencé déposer fa li nga xamante ni mooy suufam ba commencé tabax. loolu mooy tax ñu ñëw tey laaj ki nga xamante ni Pape Bassirou Diop dañoo seetlu ni am na ay rond-point yoo xam ne chaque année daanaka ñu defar ko réfectionné ko tojaat ko defaraat ko ñu koy ñaan mu génn waxal ñu ban entreprise moo gagné chantier boobu ndax suñuy information jot nañ ni amul benn conseiller municipal bu xam délibération boobu wala bu mës a fekk ñu délibéré ci loolu
loolu tax na ñuy intéressé wu si montant bi nga xamante ni mooy travaux yooyu ñaata la lan moo tax toj gi nga xamante chaque année ñu toj ko defaraat ak tey ban entreprise ak ban appel d'offre lan mus a def pour woo nit ñi képp ku am entreprise te dëkk commune Est mu ñëw déposer pour mën a gagner chantier yooyu. loolu dañuy tax ñu dugg tey ci li nga xamante ni mooy benn dépôt bu nekk fële ca lycée Ahmadou Ndak Seck ñu seetlu ni bëri na ñoo xam ne ñi ngi Thiès Est xamuñu ni loolu ci domaine mairie la ñuy ñaan ki nga xamante ni Pape Bassirou Diop mooy maire bi mu génn xamal ñu ni lii moo fay activité ba lii moo fay dugg chaque année wala lii tey moom lañ fay liggéey. loolu mooy point yi nga xamante ni pour l'instant soxla nañ ci ay leeral lu jëm ci mbirum lu jugee ci mbirum maire bi nga xamante ni mooy maire bi fi nekk mooy ci mbirum suuf si mbirum travaux yi ak ci mbirum chantier yi nga xamante ni ñi ngi ko fiy dégg lu si mel ni tey marché xel ga yooyu yëpp ñi ngi ñaan mu génn indi ci ay leeral balaa yeneen di ko ci fekk. ci loolu la ñuy profité pour wax ko ni ñun ay ndaw lañ yoo xam ni nekkuñu si pour jiin sàcc kenn mais soxla nan tey li nga xamante ni mooy suñu xaalis li nga xamante ni mooy suñu argent bi nga xam ñoo koy contribuer ci commune bi di ci dagg juuti am su fekkee ne def nga fi 10 ans soxla nañ ko génn wax seen xaalis kat fii laa ko dugal liggéey yi nga fii gis fii nga koy dugal lii fii lañ koy def ak lii fii lañ koy def. loolu moo tax ñu koy ñaan mu génn par respect ak population bi nga xamante ni depuis loolu ñoo ko fi fal mu génn wax askan wi wax leen liggéey bi nga xamante ni door na ko ci commune bi nii la demee montant yi ñii la xaalis bi fii la dugg entreprise bi kii moo ko gagné ak marché bi kat woote woon nan ni képp koo xam ni am nga marché bi. loolu dinañu permettre ñi nga xamante ni ñooy ndaw te dëkk ci commune bi ëllëg fu maire wootee ñu mën a sawar pour mën a participer ci liggéey bi ndax su fekkee ne xamoo kat kan mooy dóor xamoo kan mooy àtte xamoo fan la bal bi jóge loolu soo nekkee ndaw te dëkk ci commune te bëgg see participer dalay jafe loolu. looloo waral ñuy woo Pape Bassirou Diop mu génn wax ñu chantier yi nga xamante ni door na ko fi nan la demee liggéey bi nga xamante ni door na ko fi nan la demee xaalis bi nga xamante ni depuis loolu ñu ngi koy dagg suñuy joteeg yooyu yëpp nan la ko liggéey bi demee. loolu moo taxoon tey ñu woo leen di leen wax ni suñu wet ñu ngi ci am ki nga xamante ni mooy Moustapha Kéré dëkk Cité Lamine suñu jàmm ñu am ci Ali li yor mouvement am dëkk ba jàmm gën dinañ bàyyi Ali après moom mu wax ci li nga xamante ni mooy domaine bi xam ne moom la seet ci jàmm gën suñ paree jox Moustapha Kéré mu sànni ci kàddu yërë ngeen jëf. dante wu rek man la Mame Alé Ly dëkk Thiès Est ñu gën ma xam ñëpp gënoon ma xam ci mouvement bi nga xam ne mooy mouvement Siggi Jotna en même temps président du mouvement Sénégal Suñu Yitte. tey nag li ñu fi dajale woon mooy waxtaan boo xam ni danoo bëgg a génn cadre par parloo muy en tant que ay ndaw ñu gis jafe-jafe yi nga xam ne suñu gox yi ñi ngi koy am nga xam ne boo fa demee amuñu ay poubelle amuñu ay lampe ndaw yi amuñu lenn loo xam ni lu mën a jàppale aussi parce que boo xoolee Diamaguène mooy quartier bi nga xam ne moo ëpp ay semeur ci Thiès te dafa bokk ci est bi te boo xoolee leader yi nga xam ne yëpp zone boobu lañ dëkkee jafe-jafe yooyu peut-être tey ji waruñu ko woon am comme nag ñun dañoo nekk ay ndaw dëkk foofu ñëpp lépp loo xam ne askan wi metti na leen rek dina yegg si ba si ñun ñu amoon yéene fësal métit boobu noonu yàgg na ba ci Promoville bi nga xamante ne nii bi mu duggee Thiès dem na quartier yëpp ba mu des Diamaguène te Diamaguène rek moo fi am Thiès ba mu daj mbedd yoo xam ne ay 30 mètres la te dañ ñoo romb kon li ñuy def du luñ gëm mais lépp lu ñuy def politique moo tax ñu koy def beneen bi ci topp ki nga xam ne moom moo nekk ci Thiès Est bi muy Pape Diop man de jàpp naa ni sax ni muy doxale est-ce que duñ dem ci marché ba fekk ci maire yi nga xam ne ñooy toog di jaay ñu jël si kenn ñu ko jiital Est bi parce que li muy def dafa yomb boo xoolee bi nga xamante ni rek mooy champ de course bi ñu koy defaral ñu ay gazon nga jël ay ñaxu were yaan ñax yi nga xam ne moom la xar di lekk nga def ko ci course bi nit ñi di fubal ba pare nga ni bëgg nañ développement am ci Thiès bëgg nañ ñu avancer fi nga xam ne moom lañ fi indi kon li ñuy wax gëmuñu ko changement nag lañ bëgg moom lañ doon wax démb moom lañ doon wax bërki démb moom la ñuy waxaat tey te ki nga xam ne mooy Pape Diop te mu nekk fi gëm nañ ni mënut a changer fi nga xam ne ni mooy Thiès Est waaw war nañ def nag taxaw seetlu mooy doo xam koo koy jiiñ ñun ñuy voté la wala ñun ñi nga xam ne ñooy acteur développement yi nga xam ni ñooy ànd ak ñoom di xeex chaque jour doo xam faute bi kan la dama bëgg nag ñu dem ci Sénégal boo xam ni tey jii ku nekk da ngay taxaw ubbi say bët ñu xool kan moo ñu mën a jëmale kanam rawatina ñun waa Thiès parce que boo xoolee Thiès communes yi fi nekk yëpp danoo xaw a des ginnaaw ci fi ñu leen di xaare mooy ki nekk Est bi bu defaroon ba fa Est bi am ki nekk ci nord bi def noonu keneen def noonu yaakaar naa ne tey jii ñun duñ génn sax en tant que ay ndaw di métti lu wala ñuy am lu ñuy wax loolu moo ñu fi dajale woon tey
ñu ni dinañ fi daje wax ko parce que man boo demee sama quartier 50 poubelles yi ma fa teg dama ko débrouiller sama bopp ak ay bonne volonté yu ci jàpp ba mën ko fa teg tey jii def fa ay lampe tout récemment 150 bourses lañ fa maye même matul 3 mois loolu en tant que ay ndaw yoo xam ni yoruñu benn fonction ci état bi wala amul loo xam ni peuple tamit moo ñu ko fal dañ koy def rek ndax koo xam ni bëgg sa réew ci jaamu yàlla la bokk comme ni ñu koy waxee loolu moo doonoon kàddu yi wasalaam. ñu leen di nuyu yéen ñëpp waa Sénégal rawat na waa Thiès rawat na suñu gox bi nga xam ni fa la ñu dëkkee fa la ñu baaxoo muy Cité Lamy mu nekk suñu gox bi nga xam ni moom la ñuy tiitaroo fu ñu mën a ne moo xam ci biir réew moo xam ci biti réew nit ki nag li ngay tiitaroo lu mu mën a doon lu ne war nga ko fonk bu ko kenn fonk lit yow war nga ko fonk loolu mooy sababu tey ñu ànd ak suñu naataango muy Moustapha ñu gën ko miin ci le jeune ñu nekk ci yitte yooyu nga xam ni Cité Lamy ñun moom la ñu am moom la ñuy tiitaroo comme ni ñu ko waxee suñu njàlbeenu kàddu yàlla séddee ñu bi ñuy rapatrier gox yi ñu séddee ñu bu nekk ci Thiès Est yàlla jox ñu benn jaraaf boo xam ni moo nekk ci bopp bi muy Pape Bassirou Diop man mus naa ko wax ci noppam muy dégg ci benn programme bu ñu amoon foofu ci Cité Lamy Serigne Moustapha mu Serigne Abdou doon ko def ma ne ko yow de bu la neexee mën ngaa daagu ci biir Cité Lamy ak sa tànk bul jàpp ni nag njàmbaar la waxuma la ko it ngir xas la mais li tax loolu mooy waa Cité Lamy xamuñu la te ñun tey yaay suñu jaraaf jàpp nañ ni nag Thiès moo la ñor rawatina Cité Lamy war na bokk ci gox yi la ñor mais ñun ndaw yi Cité Lamy dañoo gisagul ba depuis bi ñu fi nekkee léegi ci durant fukki at yi wala li ko ëpp tey ñun Cité Lamy lan la ñu mën a tiitaroo ni tey maire bii di Pape Bassirou Diop moom moo ñu ko defal ñun Cité Lamy lan la ñu war a mën a tiitaroo bari na parce que tey war nañu mën a am bérébu fajukaay bu baax boo xam ni bu ñu dikkee fekk ni béréb bi ligsi na ci biir ligsiwaayu béréb boobu it war nañ fa fekk lu ñu fay fajoo loo xam ni tey dañuy wax ni kat lii maire bi moo ko yëkkati def ko ci hôpital bi école ya ñuy jàngee tamit te mu nekk ci Cité Lamy mu nekk école boo xam ne tey mooy centre bi gën a mag ci Thiès moom Cité Lamy muy école Modou Kane ñu gis ne école boobu tey xar kanamam war na mën a changer ak nuñ ko mën a def tey ñu war a mën a jël école boobu jëlee ko ci primaire wala mu am école bi am primaire am sem ndax école bi yaatu na yaatuwaay boo xam ni xajoo na loolu tey damay wax ni Cité Lamy ku ci soxla pharmacie bu fekkee ni secteur Gaara Sange nga dëkke ba jum da ngay dem Asxaabul Yamin ndax benn pharmacie moo fa ne bu fekkee ni da nga bëgg restaurant wala leneen ak leneen da ngay génn dem ba Concorde wala feneen ak feneen tey mën nga toog lu tolloog 1 mois wala 2 mois 3 mois yow saret bi lay jël sil mbalit soo ko gisul da ngay am sérieux problème am na ci loo xam ne toujours da ngay toog ci jotaay di ko nettali nit ñi reetaan lañ koy jàppee te loolu mooy nekk réalité yi nga xam ni moom la ñuy dund oto mbalit dugg Cité Lamy klaxonné ñëpp di génneel di laaj te lan moo xew ci koñ bi lu tax xale yi génn def oto bi ndiraan parce que génération googu gisuñu oto mbalit dugg ci koñ bi te pourtant suñuy facture moo xam ndox la moo xam courant ak yeneen boo dee xool taxi yi da ngay gis ni yooyu ñun ñu koy taxé ñun ñu koy dagg beneen bi ci des mooy ñun ñu ngi fay juuti yeeg yeneen ak yu ci aju loolu mi ngi jëm ci poosu mairie bi kon ki nga xam ni mooy suñu jaraaf kon tey ci diir bi nga xam ni toog na fi jiite commune bi war na mën a génn di nemmeeku askan wi man sama waajur bu góor njiit la ca koñ ba mu dëkk muy Cité Lamy mooy imaamu jàkka ja waaye tey moom ci boppam xamul sax Pape Diop du événement bu mu fa mus a jaar moo xam korité la wala Tabaski wala leneen ak leneen kon nag loolu tey ñun du sunu ndam ñun waa Thiès Est bëgg nañu nag tey mu tourné nemmeekuwaat ay njabootam wan ni leen ci yéen laa bokk yéen a ma ñor Thiès moo ma ñor ñun nag bu ñu demee ba toog ba ci kanam gis ni kat kii ñu àndal Thiès ñoru ko ñu goxam ñoru ko ñun nag am nañu sañ-sañu jug bu boobaa nag xool ku dëkku ci suñu gox xam ni kii gox bi ñor na ko Thiès ñor na ko ñu jox ko Thiès kon nag loolu rek lañ ko doon alerté di ko wax ni daal mu bàyyi xel ci njaboot gi nga xam ni ñoom la nekkal rawatina njabootu Cité Lamy ndax réalité ya nekk ci Cité Lamy bari na yoo xam ne tey buñ ko toogoon doon ko lim du fi jeex waaye nag na ñëw nemmeeku njaboot gi xam ne njaboot gi am na yu ñu soxla yoo xam ne daal bu dikkee taxawlu ci njaboot gi njaboot gi bég xoolal suñu tali ba nga xam ne ci travaux Promoville la bokk
Taliba ba jusqu'à présent déjà sax décès am na fa. lan moo tax parce que ni tey éclairage biñ ko fa defee ba jusqu'à présent amul éclairage public. ñun ñi nga xam ni yàlla def nañu ñoo nekk ay électriciens ñun ñooy def suñuy moyen wut lampe def fa quelque temps lampe bi yàqu munoo cee dëkkee parce que ligne boo xam ni mat na presque 1 kilomètre nga bëgg ko def éclairage ak éclairage ni mu seeree dafay metti te loolu ci warteefu mairie bi la. lampe yaa ngi fa tege taaluñu ko ba tey. ak yeneen ak yeneen yu ñuy dund kon loolu bu ko jaraaf bi dikkee nemmeeku ko ci njaboot gi ñun dinañu am mbégte ci moom waaye suñ ko gisul it dinañu dem seeti ku suñu gox ñor ñu yëkkati ko teg ko ci loxoom ñu ngi jéggal bu baax salaamaaleykum wa rahmatullah